toj na nen. xale yi tojante nañuy nen de. affaire na lu xew. yàq ngeen di cuuc nag toj na ne ca tànk ya mu rek la amee. ngeen di cuuc. ma nga wuti ndox. tojante nañuy nen de kenn ku nekk toj nga nen ci sa tànki morom. moom Dame Junior. mais Dame Junior ñu ngi koy raxasal tànk ya mais nga Mor daa toj nan ci tànk ya. toj na benn ñaari xale yi ma gis nii bu ñu nee renkum nga gis sawara. xale yi kafaar lañu takku nañu ba xajam. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan le président Sarène. avertissement nag Dame Junior ñaari avertissement Dame Junior. avertir nañ ko. ñaari avertissement Dame Junior. avertissement Mbengue Mbor benn avertissement. que le ñaar kii benn. arbitre baa ngi consulter ay juge am. xale yi entraîné nañu macha allah ba mel ni ñu war a mel. arbitre baa ngay pare nga arbitre bi soufflé na. Dame Junior Mbengue Mbor. ñoom ñaar ñu ngay léewtoo. boobu ñaari junni la buñ ko baalul. ñaari junni naga ni si jaruta fawere. Dame Junior Mbengue Mbor. xale yi ni ñu tàmbalee woon nag dañoo ralentir de. Dame Junior Mbengue Mbor moo xaw a ëpp laf waaye Dame Junior kafaar la ndax maatee na ko sànq wallaay ndeysaan waaye Dame Junior biti loxo lay def biti loxo daanut mbër te sa boo loxo buy ñëw day yeex dañ lay remis booy door da ngay nëb say baaraam loolu xewi na ca làmb ñu nga téyante ba léegi ñu nga ca ñoom ñaar Dame Junior Mbengue Mbor ñu ngay léewtoo xale yi seen combat bi nar naa të léegi ñu dem mi-temps de combat bi nar naa të Dame Junior Mbengue Mbor Mbengue Mbor day dóor waaye day yóotu nag ku boo ko yóotoo du mel ni mu war a mel seen tànk yi jigéen yoon de ku songu jàpp Dame Junior Mbengue Mbor Mbengue dóor na ko Dame daw rëpp génn lang la ñuy bëre sol na ko demal nga jël avertissement yow Dame Junior demal nga jël avertissement xale bi li ko xale bi yan moom la attanut walaay ndeysaan 4 avertissement 5 avertissement dafa mel ni 5 avertissement la waaw waaw Mbengue Mbor jël na ndam li Dame li mu génn bari Dame xale bi da koy yan lu mu attanut de. Mbathine Thiatou Yeumbeul. combat baa ngi naan arbitre sifflé na. Thiatou Yeumbeul Mbathine. Thiatou Yeumbeul moo ñëwoon ginnaaw. Onde le fou. Galaye maa ngi lay siyaare. Thiatou Yeumbeul Mbathine. arbitre bi soufflé na seen diggante. Mbathine lañ jàkkaarloo Thiatou Yeumbeul moo ñëwoon ginnaaw tàllal loxo bi. ñoom ñaar ñu ko di teg kenn ku nekk yaa ngi wàcc sa garde di xool sa morom. Mbathine léemu na taf ci kanamam. Mbathine numéro 2 numéro 1 ba demoon naa bëre. Mbathine numéro 1 bi moo doon ànd ak Mang. ñaari bërekat lan xale yi. Mbathine numéro 1 moo doon ànd ak Aline Diop. Mbathine numéro 1 moo doon ànd ak Simel Faye. Mbathine numéro 1 moo doon ànd ak docteur Faye. Mbathine numéro 1 moo doon ànd ak Mame Ndiambane Diom. Mbathine Thiatou Yeumbeul. ñoom ñaar ñu ngi teg. Thiatou Yeumbeul nag tàllal na ko loxo. ñu ngi mel ni lu nuyoo waaye du nuyoo de. Thiatou Yeumbeul Mbathine a ngi koy gëdd. mu ngi koy gëdd Thiatou Yeumbeul di rekk. Thiatou Yeumbeul Mbathine.
ñaari xale yaa ngi noonu ña ngay leewtoo attention ñoom ñaar Caatu Yeumbeul Mbar Tine ba tey dégguma la yow foo nekk ñu nga ca Mbar Tine mu ngay leewtoo waaye Caatu Yeumbeul leewtoowul daa tàllal loxo bi rek téye benn loxo bi loolu nag mooy bul ma dóor te boo xefee ma daw ramasser la ñu nga ca arbitre bi doon wax ak ñoom di leen jox avertissement verbal mooy bëre leen baa bu ma ñëwee dinaa dagg seen xaalis. attention waat na ndaw jàppante Sonko attention daa kawoo arbitre dañu ko protestant bi kawoo na Caatu Yeumbeul na Mamadou Lo dafa doon mag seen loxo def na Mamadou Lo dafa doon mag seen loxo def say la kawoo na Mbar Tine da ko dóor mu daanu Mbar Tine trompé na Caatu Mbar Tine daa dóor Caatu Yeumbeul mu dëpp ci suuf Mbar Tine daa dóor ki nga xam ne mooy Caatu Yeumbeul mu dëpp ci suuf. yàgg na koy def ak ñaari dàll yu nuróowu di ñaari dàll yu nuróowu xool ko yaram waa ko déggal
lamb la Allahu akbar rakkaaju na de ñimeetuma ko lii maa la ko wax sëñ Bass maa lay siyaare. Fils de Bada moo ñu woon ginnaaw Zonia moo ñu woon kanam. Fils de Bada takk ngembul xonk li ca Texas. Zonia nekk écurie Texas Fils de Bada nekk Cheikh Mbaba. Zonia ay combat am daaw di yàgg. Zonia yàgg mi fi mujjee bëre léegi Zonia ko daanoon. Zonia daa bëgg limat combat bi. Fils de Bada bi mu fi mujj victoire la amoon. ngay door góos bu xor. Zonia Fils de Bada. Fils de Bada Zonia. ñoom ñaar ñëpp ngemb yu rouge la waaye Fils de Bada moo ñu woon ginnaaw. waaye Fils de Bada nga koy ñod jëmale ko lang. jàppante du yàgg. daa bëgg a bëre ak moom lang. lii man maa la ko wax. Zonia Fils de Bada. Zonia door na Fils de Bada daw na jël ko. Fils de Bada daw na jël ko Zonia tëru ko. Fils de Bada Zonia. waaye ana luy xew. Fils de Bada jàmm na ñaari ngëm bëgg na ko plaqué. Zonia bañ na attention Fils de Bada ak Zonia. ngay putuxlu téye na ci dënnu ngemb la ak peegu ngemb Fils de Bada Zonia. Fils de Bada ngi war ngemb. Fils de Bada téye na ca peegi ngemb ya jël na loxo ba gàcc ci di ginnaaw téye ca genn ngay war fu mu am. Zonia hey. Zonia Fils de Bada. Zonia nga jël sikkim bi teg ko ci dox gi. Zonia ci doxu Fils de Bada bi. attention Fils de Bada ngoobu na ko. mu ngi koy ngoobu. na ko mu bañ. lu mu bëgg. Fils de Bada am na ñaari ngemb. Zonia. am na dënnu ngemb am gennu ngemb. waaye Fils de Bada moo féete suuf. waaye Zonia da koo ëmb. Zonia Fils de Bada. da koo ëmb daa mel ni ku ko mbaar. ana luy xew Fils de Bada moo ñu woon ginnaaw. Fils de Bada Zonia xale yi dañoo war di jàng lit gréco-romaine. fii li fi nekk ci prise bari na lool. fii li fi nekk ci prise bu doon xale bu maîtriser lit gréco-romaine. mën naa yuug ci suuf dóor ab caxabal. suñu papa. baa mu daw génn fel kuddu bi war du jaar ci flanc yi génn. waaye xale yi jàpp jaay doole rek la ñuy def. Galaye ngi noonu. Zonia ngay dóor épirikil. Fils de Bada nga koy takk di ko dagale. Fils de Bada Zonia mu ngi mel ni ko yor sayu mbopp. wala yaa ngay yëngal ana lay xew ñoom ñaar. Fils de Bada Zonia. Zonia ngi wër ñaari ngem. Zonia Fils de Bada. forum la. kan mooy yëngal foofu. ana luy xew. Zonia lim bëgg bu ko amee day zongale. ñu nga ca. ndeysaan Ahmed la sama tarkinda. Fils de Bada Zonia. Zonia ngi door pour Fils de Bada. Zonia ngi door épirikil yoo xam ne nii amul impact. bu ko amee day zongale de bu dajalee ba mu baax. attention taf zongale. mu ngi koy jéem a gàllub caxabal waaye mënut a nekk da laa épaulé. Zonia boo forcé caxabal bi bu la mbaaree nga toog yow Fils de Bada. ndeysaan attention mu ngi koy jéem a zongale mais Zonia dafa njool. kottu witi na ko. da koo braqué gauche droite doon ko witi xale bi ràcc. xale bi taf na ko di ko jéem a jël moom Zonia Fils de Bada ràcc moom it. Alboury ngi noonu. Fils de Bada Zonia. ey nee na jàpp ñuus. Fils de Bada am na ñaari ngemb am na dënnu ngemb am genn ngemb téere ci seconde ko ca ginnaaw. arbitre sifflé waat na Zonia door na ko. arbitre bi sifflé waat na diggante Zonia ak Fils de Bada. Zonia accéléré na ko. Zonia door na ko oh boobu. Fils de Bada jël na coup bu dal waay ba du ko dóor mu daanu. dooraat. Zonia Fils de Bada Zonia koy attaqué door na. mu ngi koy dóor mu daanu. Zonia nga ko song di ko dóor. Fils de Bada ba duñ la dóor nga daanu. jekkoto daa jël coup. ñaari xale yi laale nan xale bi daa jël coup daw la nga mu ci moom. ay lay la la. Zonia Fils de Bada daa jël coup. Fils de Bada Zonia.
ah Fils de Bada fi nga jàpp sa ngeen bi. Zoña ngi koy dóor. fi nga jàpp baax na trop man de maa ngi ëppale rek xaw ma damaa gëm. defaat nañu position ban defoon. Fils de Bada daa kaaw daw la nga am ci Zoña. ana looy xaar. bu yeexoon tuuti ñu dóor ko mu daanu. ni nga jàppee baax na de. Fils de Bada wala ak Zoña. mi ngi ci état de. ay waay Cissé suma xarit bi waay boo ma digal ma de. Zoña Fils de Bada. Zoña Fils de Bada. Fils de Bada jekk na nu mu jàppee. waaye xale bi daa mel ni. daa njëkk mu ngi koy xar. dina ko xar. Fils de Bada nga koy xar. kottu. mu ngi koy xar. Fils de Bada nga koy xar. day daanu. oh Zoña daan na ko. daan na ko. da ko doon xar Zoña yokk ko. Zoña waaye nag xale bi il n'est pas démérité de. Zoña daan na ko Fils de